asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci xuraasul iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu su ngeen gisee léegi ñi nuyoo noonu mooy salaamualeykum daf leen a bokk maasal yéen ñëpp kenn génn ci di nuyu Serigne Alaaji Jaañ mi nga xam ne moom laa fekk ci bunt bi di nuyu mboolem ñi mu lim nuyu leen ñoom ñëpp nuyu naa leen Baye Cheikh Lo mi magam mbooloo mi Serigne Abdou Latif mi ko jiite Serigne Amsali mi yore wàllu organisation bi Serigne Abibou Gaye mi nekk ci wàllu xel ak xelaat ndax moom daf may woo ñuy wax fu kenn du dégg ak mbool Serigne Massayer Mbuub bawuñu daal kenn Serigne Jibril Guèye bawuñu daal kenn Serigne Moustapha Guèye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Ñang Serigne Cheikh Mbacke Lay sama turandoo Serigne Massamba Mar Amerika bawuñu daal kenn Serigne Diouf Allemagne bawuñu kenn ñëpp daal lañ nuyu bawuñu kenn ñëpp lañ nuyu ñëpp lañ boole salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Alhaji danaa ñëw ci sa leeral googu nga leeral ci vidéo boobu ma dugaloon waaye damay ñëw ci lii ma bindoon bi muy tan bi te ma teg ci man lam yaxtama bi umuril muslimina fa laysa minhum boo gisee ma bind man lam yaxtama bi umuril muslimina fa laysa minhum mbooloo bi dañoo wax ni kenn du ko def mbooloom politique maanaam kenn du ko def mbooloo moo xam ne da nga ci campagnal diw loolu dañ koy ubbil place complètement waaye nag bu wax dikkee te généralisé Sénégal gépp nga xam ne lii kat Sénégal gépp la généralisé waxu tubaab bi waxaluñ ko taxawu askan wi waxaluñ ko yeewi askan wi waxaluñ ko ànd defar waxaluñ ko Benno Bokk Yaakaar waxaluñ ko kenn ci mbooleem ñi xëccoo jëm ci wàllu àddina wax ji tubaab bi wax Sénégal la ko waxal ku di sénégalais war ngaa xool wax ji tubaab bi wax te nga bañ koo xoolee bëtëb diw ma neex diw laa àndal diw sama intérêt ci moom lay jógee te ngeen xoole ko bëtëb ab sénégalais laa di ab africain di ab jullit mbaa ngay chrétien bët boobu laa bëgg ngeen xoole ko waxi tubaab bii xoole leen waxi tubaab bii xooliinu man di ab sénégalais laa dib jullit mbaa dib chrétien teg ca dib africain te ngeen bañ koo xoole man de maa ngi bokk ci APR mbaa maa ngi bokk ci fii maa nga bokk ci faa parloo gu metti gi ne ci suñu biir moo tax suñu inter yi ñi di ko jël te duñ ko yëg tubaab bii li mu wax lu leer la waa ji firi na ko firiwin wu leer tubaab bii li mu njëkk a wax mooy yéen waa Sénégal moomu leen seen bopp ba léegi lañ leen a coloniser kon nag képp ku mën a rawaat buum gi ba mu dëgër mu takku seeni baat di ko diri kooku la ñuy mën a jàppale waaye ku bëgg a jël paakam dagg buum gi ne leen da ngeen di liibar kooku kenn du ko jàppale tubaab bi loolu la wax lu leer naa ñu la wax lu ne fàng nag kenn du ko jeex ma ne lu ne fàng kenn du ko jeex waaw xëy na nag ñun bu ñuy wax en tant que kuy wax ci diine dañuy neutre du ñu sot sotloo waaye nag dëgg moom du rombi nopp ndax bu dëgg rombi nopp fan lay jëm dëgg mënut a rombi nopp tubaab bi li mu wax mooy Sénégal amu leen indépendant dañ leen a ilif ba ñu leen di may indépendant ñañ ko joxoon dans la communauté lañ leen jox maanaam ni ngeen di organiser seen bopp ci seen biir mën a lekk mën a naan mën a sangu mën a am yére yi ngeen sol bu ngeen woppee faju waaye ngeen am nag dogalab fu leen neex yendu fu leen neex fanaan lu leen neex xalaat lu leen neex def loolu mayuñu leen ko lépp luy intérêt lu nekk ci biir Sénégal gii te France di ko soxla ko da ngeen nu ko war a bàyyee ndax lan ndax nun dañoo bëgg suñu askan bëgg suñu réew bëgg suñu waa réew bëgg suñu jàmmi réew yéen waa Sénégal nag seeni kilifa àddina
bëgguñu seenam réew bëgguñu seen waa réew bëgguñu seen jàmmi réew loolu la tubaab bi di wax ndax li muy wax loolu lay tekki man loolu lay dégg mu di ko wax bu ñu bàyyee diw suñu intérêt day continuer bu ñu ja bu diw yéegee suñu intérêt du continuer loolu kay mooy diw mi nga xam ne buñ ko bàyyee suñu intérêt continuer kooku suñu intérêt la moo ko fi bàyyi suñu njariñ la xool suñu ma ne nit ki nag su fekkee da ngaa judd ci am réew ñu jàngale la ci réew ma bëgg a mokkal njàng ci réew ma waa réew ma dajaloo jiital la ci biir réew ma su fekkente ni yow ñeneen na nga ci bitim réew di xam le ne yow bu ñu la jiitalee ñoom dañuy am intérêt bu bëri ñun ñu perte te buñ la wàccee duñ am intérêt yow ku lay limte limaalewul la ci réew mooma noona da ngay nax sa bopp Macky Sall ku limaalewul ci lu dul ne France la dëkk wax dëgg yàlla tubaab bu ñuul la loolu la tubaab bi wax Macky Sall moom tubaab bu ñuul la loolu la tubaab bi wax ndax ginnaaw nee na moom yéeg ak Macky mooy seen intérêt ñoom waaye mooy suñu toroxte nun te yéeg ak Ousmane Sonko mooy seen toroxte ñoom te mooy suñu intérêt ñun te tubaab bu nekk ci bitim réew di ko wax nit ñi di ko dégg mais loolu kay mooy Ousmane Sonko ab Sénégal la Macky Sall ab français loolu la wax loolu la wax kat te dëgg neexu te dégg waaye nag des koy wax Sénégal yi doomi Sénégal xool leen seen bët yi njariñ lu teew lii ngeen di jéem a xëccoo ba tax ngeen nar a ñàkk seen àddina ak alaxira jaru ko ñii nga xam ne ñoo ngi daw ci ginnaaw gouvernement français yi ñëw lii nekk ci réew mi te dara taxul ñu di ci daw lu may seen intérêt personnel ak ngato bu ñu séddoo ay gars yi te ngi na xoolaat te seetlu nawle xool leen ci Turquie dafa àndoon ak OTAN bi guerru Syrie bi amee Union soviétique di pilonné ci biir Syrie di dugg ci biir Turquie ak ci bomb di ko tiim Turquie ne ko man sama réew may ma la nga jël ay bomb yu bon yi naaw roplaan di ko tiim ndax bu rëccee daanu ci réew mi dañuy am musiba la gaa yi bàyyi wuñ ko di fa dugg di génn ba yàgg mu yore naa mayu ma la jël dugg ci réew mi gaa yi te mu dóor bomb daane roplaan mais ba mu daanee roplaanu Union soviétique te bokk ci OTAN da koo seetaan booba nag la Erdogan ne ndeke man maa ngi ànd ak waa OTAN waaye ñoom sama dooley réew ak sama wërsëgu réew ak sama doomi réew lañ soxla waaye ñoom buñ amee problème taxaw li jënti ko jàppalante waaye man su ma nekk ci seen biir am problème ñu seetaan ma kon léegi man danaa seetaat sama mbir naka laa koy doxale Erdogan booba la négocier ak waa Union soviétique bañ déggoo Union soviétique ne ko dootuñu duggati ci seen réew ki bomb mu ne kon jàmm am na daal di turle nag damaa bëgg ngeen jaay ma S400 gars yi ne ko américains yi ne ko S400 doo ko fi jënd ndax S400 da nga ñuy tënk kon duñ mën ci dara na kon gars yi dëkk dañu ànd ak man pour di ma noggatu di ma nal ni ab limon waaye ànd ñoo man ngir sama intérêt yi loolu la Macky Sall war a xool ci li muy ànd ak tubaab yi Erdogan daal di réplié wu ne kon nañ demaat nag nañ delloo buum ci boy ba nañ ji ma defaral suñu bopp ay missile nañ ji ma defaral suñu bopp suñuy oto yi ñuy dawal nañ ji ma defaral suñu bopp suñuy armée léegi Turquie li ëpp ci arme yi muy defar muy ay fetal ki mitrailleuse Amérique koy jënd léegi ndax ñoom dofuñu fu seen intérêt nekk te yow boppam la ñuy def daal di jël boppam complètement taxawal boppam noonu la as gor di def gor su doon gor dereti gor di daw ci moom loolu Erdogan def noonu nga war a def léegi fu ñu teg tànk mu teg fa tànk fu ñu waxe mu wax mu ngi ci OTAN ba léegi de waaye nag wéeratul dooleem ci OTAN ndax OTAN da koy jariñoo te du ko jariñ Sénégal gi France da koy jariñoo te du ko jariñ képp koo xam ne kii yaa ngi lëkkaloog waa France gii ngir ne wu yee sa intérêt bopp ak sa njaboot Sénégal yi xool leen man waxuma ci politique de Sénégal yi te leen a seetantal buñ leen dem ba buntu àjjana ñu wëlbati ko dem safara te yéen a ngi bëgg a dem ba buntu àjjana ngeen dem safara France yaakaarul lenn lu mu defaree dëkkam bee lu muy lu mu jëlee Mali lu mu jëlee Sénégal lu mu jëlee Guinée lu mu jëlee Burkina Faso lu mu jëlee Gabon waa tubaab bi dañ ñëw gën a muus wala dañu ëpp fay la da ngeen di xool Amérique moo ëpp pétrole ci àddina bi te ba léegi pétrole golfe bi lay taal daf ne lu ñuy taal muy tàkk bu yàggee mu jeex te bëgguma gaaw a jeexle kon damay ànd ak gars yi seen yëf ba mu jeex ma leen sama yëf waaye ma ne nit ku baax ko am fulla ak fayda noonu lay mel waaye amee yam mbar nag
ami yembar moom intérêt boppam ak jabar ma ki moom lay xool waaye intérêt population du jiite du ko xool. am na ci bëri yoo xam ne tubaab bi wax na ko leeral na ko waa ji wax na ko ci wolof wan nañu ne ñun ànduñu ak waa Sénégal suñu intérêt lañ àndal problème mu Sénégal yi teeluñu seen am yi teeluñu seen ñàkk yi teeluñu ñuy souffrir yi teeluñu ñuy barsàq mbaa Barcelone dee ci géej gi teeluñu li ñuy teel mooy lay njariñi Sénégal nañ koy di France bu ko defee waa France jariñoo ko loolu la tubaab di wax sàng nag lu ma naan jot te ku wóor du jotul doo botti càkkar sàng lu ma naan jot te ku wóor du jotul doo botti càkkar gouvernement sénégalais yi fi nekk nag ak yi fi nekkoon bu njëkk surtout ci jamonoy Senghor ak Abdou Diouf dañoo wóor du jotul ñuy botti càkkar ku mënul sa bopp doo mënal keneen waruñoo mën a nekk fii kët tubaab yi di ñu jëriñoo ba faw li jënd seen àddina ñun ñu toog fi di woli garab ñiy jël ay nit yoo xam ne bu ñu leen jiitalee dañuy fam jariñ li di ko bu France ñu di leen jiital képp koo xam ne kii nangu ngaa dellu wuufu ci France boo amee fukk mu jël juróom-ñeent jox la benn doo gor billahi wallahi wa taala yi doo gor boo doon gor doo ko def boo xooloon ci Lat Joor Jóob doo ko def boo xooloon ci ña ko jiitu ci nekkoon ci newoon fii Sénégal doo ko def ma ne ku bañ ak njaam da ngay nangoo dee ba ngay am li nga bëgg addina lu waa doxatu fi bu fi lu waa doxoon France du ñemee toog fa France di wax naan samay intérêt ci Sénégal addina lu waa doxatu fi ginnaaw lu waa doxatu fi doole moo fi dox nag ku yebbu xam ne rek la waa Iran def daal man moo ma doy du nu rey kenn ku nu mën a rey ba ñu jeex nga rey nu ban jeex waaye li ñu bëgg la ñuy def kenn mu ci dara bañ demee ba xam ne ñii li ñu nekk dañ ciy doggu fekk nañ leen ca constitution buñ ko violé périmé na baaxatul te da ngeen di seetlu ne ñi nekk ci kujje politique gi ñoom ñoo ngi respecté constitution bi jamono ju nekk ndax jamono ju nekk dañuy wax ne bala ñoo marche mbaa ni ñax dinañ bind laaj digal lu tax ñuy bind laaj digal constitution bi moo ne bala ngaa ñaxtu na nga ko yëgal nguur gi mën laa aar pour nga def sa ñaxtu te yàq du am waaye sañu laa tere bu fekkee ni kay su population bi bëggee ñaxtu nguur gi tere leen nguur gi violé na loi bi loi nag buñ ko dee violé périmé ne amatul njëriñ da ngay doxal ci américains yi rek seen constitution bañ ko watee ak léegi dégg ngeen référendum ci Amérique dañoo muus dañoo xool ne référendum amul ci loi islamique moo tax stabilité bi ci l'islam ñoom ñu sàcc ko dem yóbbu ne léegi ñun tamit nañ def noonu nañ def constitution boo xam ne kenn du ko référendum ak ku jiite daal ci ngay jaar ku ci mënta jaar ñu wàcce la waaye constitution boo xam ne su la neexee saa yéegi soppi ko def li la neex keneen di ki soppali ko def li ko neex keneen yéeg soppali ko def li ko neex keneen yéeg soppali def li ko neex ngeen jëmale ko ci kacax kacax pacax ju dul jeex ku yéeg rek soppi sa constitution def bu la neex léegi bala ñoo dem ñaar téeméeri at ci kanam ñaata yoon ngeen di soppi constitution Sénégal ci ko seen intérêt jabar ak seen doom ak ñi ngeen àndal rek allahu akbar kabira am na réew yoo xam ne ñàkk sens mooy juddoo fa man su ma mënoon a am nationalité turquien kon dootuma nekk def sénégalais ndax doonub sénégalais ci boppam gàcce la doon sénégalais ci boppam gàcce la ndax gor su bëgg a dëkk ki jaam munta nekk te képp ku bëgg a topp France nii ci intérêt da ngaa bëgg a nekk jaamab France mënoo nekk nag jaamab France nekk président Sénégal ndax kon ñun sénégalais yi jaamaat la ñuy doon te jaamaat nag ñàkk fay da mënu ko passé tubaab bi li mu wax da ngeen ko seetlu bu baax waaye ma di leen fàttali nag la ma leen waxoon ca ba ngeen di bëgg a def référendum xam naa ne am satuley moom bu dencul wax jee fàttewu ko ba ngeen di bëgg a def référendum dama leen ne déet su ngeen defee référendum dañ leen di nax
dañ leen di nax de sage yi nekk fii nii dañ leen di nax de li ñuy tëral su sottee bu ngeen demoon balaa du ngeen am dëgg ah nañ continuer rek nañ dem bi léegi dégg naa Sénégal nee na moom day def réserve ci ku am ñaari mandat wàcc dañ leen di nax xëy na nag man awma ay diplôme français xëy na man awma ay doctorat ci wàllu njàngum arabe man ko suñu bambalaa du ko fa doon jàngee loolu rek la waaye billahi wallahi wa taala dañ leen di nax te lii ma leen wax nii bu ngeen indi ñi tëral loi addina ci addina bi yëpp ñu daje jàkkaarloo ak maanaam ñoom may wax leen dëgg da ngeen leen di nax te la ma leen waxoon dafa leer lu yomb na xam la dama leen ne loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte baat boobu ba yow mi yëpp assuuna ku yàlla bind ngay dox ñaari tànk sa bopp jëm kaw mënoo ko dindi loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte kenn mënut a dindi baat boobu ku ko mën a dindi saa si yéen a may dégg yéen saa si yooyu nga xam ne yéenay tëralal Macky Sall yéen a may dégg yéen professeur droit yi nekk université yéen a may dégg loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte kenn mënu ko dindi ci kaw suuf kenn ku yàlla bind mënut a dindi sama kàddu googu loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte xanaa bu loi doon atte lu ko mag bi sàngara wàccee araam ñu ne ko naan sàngara ñu dóor la ñu duma la xanaa ña doon naan sàngara kon lu jiitu woon loola dañ leen di duma man yàlla xel la ma jox may setantal alquran loolu kese la jëru may diplôme yi dul jeex arab yi jub sax mu ma kaa laat waaye yàlla daf maa joxum xel may setantal alquran ni Sidna Ali ibn Abi Talib doon jàngee alquran man noonu lay jàngee alquran moo di dégg goo xam ne day yaatu te bari bagage loolu kese la waaye awma sax bag mais loi du atte lu mu mag loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte ba yàlla ne korey nit ñoree la ci alxuraan est-ce que tax na yonent bi dajaloo ne nañ bind daaw jéeg am na ko rey daaw ati jéeg màkka moo nañ ko rey déedéet li fi tàmbalee tey jëm ci kanam la wax kon kay wax dëgg yàlla ku sukkandikoo alxuraan kenn ëpp la xam-xam ko ëpp la ku sukkandikoo alxuraan doo juum bi yàlla ne saariqu wa saariqatu faqatu aydiyahuma jazaan ndax dañoo wax ne nañ wër dëkk bi ku ma soon a sàcc daawaati jéeg te fekk islam a ngi fi ñu nag sa loxo doxuñu ko dañ ne ku ko fi defati la ñuy wax waaye ku ko fi mas a def kenn du ko wax lépp lu ñuy tere ku ko fi defati la ñuy wax waaye kenn du tere mbir naa ku ko fi mas a def ndax kon yow mu koy tere sax boo tudd ci bokk sax boo demee mas nga kaa def ku rëy nit ñu rey la du alxuraan ko wax sidna Omar suul na doomam te deewul gaa est-ce que laa tax ñaate ko ba mu ko sul boobu loi boobu wàccagul loi du atte lu ko mag loi lu mu mag lay atte loolu moom da ngeen ko war a nangu ba noppi ma door a continuer loi du atte lu ko mag lu mu mag lay atte su ngeen nangoo loolu nag ma leeral leen nax yi leen Macky Sall ak saa si nax yii leen nax te waxoon naa leen ko ne dañ leen di nax am ñu nekk fii ci rajo bi def ay débat naan wow constitution bu njëkk ba dañoo waxoon ne kenn mënut a toog lu ëpp ñaari mandat constitution bi tamit li ñu wax mooy kenn mënut a toog lu ëpp ñaari mandat kon Macky Sall du toog lu ëpp ñaari mandat yéen da ngeen a xam dara mais constitution bu njëkk ba daf ne kenn mënut a toog lu ëpp ñaari mandat te kenn du toog lu ëpp juróom-ñaari at par mandat bu mujj bi ne kenn mënut a toog lu ëpp ñaari mandat te kenn du toog lu ëpp juróomi at par mandat yéen da ngeen a xamul ne Macky Sall loi ba Abdoulaye Wade di tëraloon ñu référendum ko moo ko faloon ca la giñoon amoon droit ci toog juróom-ñaari at ndax la ca constitution booba ngeen taxawal ko ne ko giñal ne di nga def lii ci biir bii te boobaa fi ne waaw xanaa loo dof ak loo timbax gayu loo rokkasu war a xam ne bu fekkente ni Abdoulaye Wade dafa def référendum def ñaari mandat bu nekk juróom-ñaari at Macky Sall di wate bi muy wate loi boobu Abdoulaye di tëraloon moo fiy dox mu wate ba noppi gañe wëlbatiku ngeen jox ko même constitution ba Abdoulaye Wade defoon te ñoo ko wate woon mu teg ci loxoom giñ ne li nekk ci constitution bii dinaa ko def
dem ba am juróomi at bëgg a continuer ngeen ne ko dit xanaa da ngeen a dof du ko giñ loo ne ko li nekk ci constitution bi na nga ko def loolu dafay ngeen ko loolu kenn du ko mën a defee loolu du ëpp xam-xam du dara waaw du njàng du lenn man uute wa man yutal ikk ma nag faxee óoti xëy ren kasi ren ko ci baram ma faal bu del si waatoon addina dina leen wax lii ma leen wax te jàngul école da leen wax ne lii ay naxa ngi ci kat ndax nii la demee ndax yi fi la nekk mais bu mun ko waxee nangu leen ko baba ki wax na ne toog juróom-ñaari yi ngeen di xëccoo moom yéen a ko tooñ ndax yéen a ko waat loo ci constitution bu ne juróom-ñaari at ak ñaari mandat moom moo fiy dox nga ne waatal ne di nga def li nekk ci constitution bii gaa yooyu yoroon seen mbubb yu ñuul yi ñoom xam nañ li xew xam nañ ne bu ma ki waatee ci constitution boo xam ne dafa ne juróom-ñaari at par mandat ñaari yoon wàcc am na droit continuer ko waaw ma ki nag dem ba loola jàll mu ne léegi nag la ma waatoon muy juróom-ñaari at par mandat ñaari yoon wàcc dama koy soppi ñu ne ko noo koy soppi mu ne léegi damay def juróomi at par mandat ñaari yoon wàcc waaye nag ba mu xasawaat moom béy la mu wéy mbuus yàpp rek may xajee ñu lekk waaye dootul lekkati ci àll ba di lekk deeti lekk ngooñ ndax waat loo ngeen ko ci constitution boo xam ne dafa wax ne juróom-ñaari at par mandat ñaari yoon wàcc kon même bu ngeen koy soppi te soppi ko ginnaaw bi mu faloo itam juróom-ñaari atam yooyu par mandat moom dafa war a continuer ndax yéen a ko waat loo ba muy waat distingué wul waxul ne maa ngi waat li nekk ci constitution bii ba mu des toog juróom-ñaari at juróom lay toog loolu la war na wax te mënu waat ci téere ba noppi ne dinaa def li ci biir la ci biir téere ba nga bañ kaa def loolu mënut a nekk loolu Sénégal yi dafa wuleen ko waaw léegi nag mu des ñu def nag référendum soppi loi bi ñu def référendum soppi loi bi ne léegi juróomi at par mandat ñaari yoon wàcc mu nekk Sénégal gu judduwaat Sénégal gu bees ndax saa yoo xamee ne def ngeen référendum changé ay loi defar yeneen boole ko ya ngeen bëggoon bu njëkk dajalewaat rek léegi tàngal ceeb ngeen def waaye tàngal ceeb bi da ngeen indiwaale ceeb bu bees bi ci bokkul kon ba léegi togg gu yees lañ koy tuddee léegi Sénégal gu yees ci ngeen ne muy Sénégal ak Macky Sall Sénégal gi Macky Sall ne nii laa xool ne buñ ko ni doxalee mu dox Sénégal googu ci ngeen nekk premier mandat boobu moo nekk nii Sénégal ga la xooloon ne nii laa xool ne su ngeen ko doxalee Sénégal mu dox ba ngeen référendum yi booba ngeen ko sànni poubelle Macky nag am na ca sens yu juróom-ñaari atam ndax ca la ko watee ca la ko waate kon fa mu ko watee waate ko fa da ko war a kunne ba mu jeex su ngeen ko xëccoo moom yéen a ko tooñ ndax yéen a ko waat la woon ci juróom-ñaari at ba loolu xanaa dafa wuleen ko li ngeen def war ngeen ko mën a xam booba jeex ñëw ci bii ngeen waat loo waat ko ci constitution juróomi at ñaari yoon wàcc ngeen ne ko waatal fii nag juróomi at ñaari yoon wàcc la waaw mu def juróomi at ngeen ne ko wàccal bu nee déet andil leen laaye bi ba mu jeex juróomi at ñaari yoon wàcc moom ngeen waat loo woon moom day mën a gore rek xam ne gor ca wax ja te xam ne yéen jàngu leen loi yàlla jox leen xel yu leer mën nañ leen di diaboliser di leen nax mu ànd ak ñi jàng droit di leen nax yéen waa Sénégal te ngeen ànd ci nax yi yéen ci ànd ci nax yi nag amul benn njëriñ man bu doon may tëral constitution te mën a def juróomi at ñaari yoon wàcc ba Ablaye Wade daanoo dama naan déet nañ def gouvernement de transmission nañ ko jox président de l'Assemblée nationale mbaa ñu jox ko président Sénat may ko ñaari at mu def référendum defal nu état bu yees juróomi at ñaari yoon wàcc buñ noppee door a wate buñ watee bu ma dikkee Macky Sall dikkee fekk fi constitution juróomi at ñaari yoon wàcc waaye defuñu loolu waaye ginnaaw defuñu loolu nag ci lii la ñuy nekk rek di leen diaboliser ci lii la ñuy nekk rek di leen diaboliser waaw ci lii la ñuy nekk rek di leen diaboliser lenn rek moo ko mën a faj mooy la ko maam Lat Joor doon ji ma faje te sottiwul mooy jaay seen bakkan ba mu jël seenam réew ci France man waxuma ngeen daal ci Macky Sall de yéen France ngeen amal problème moom mi ràbb ay mbaal ci réew mi di leen ko mbaalee mbaal yooyu bokk ci yéen bu ngeen ko daggee dagg seen deret yéen loxo France ngeen war ne tipp dagg ni ngeen koy daggee nii la mooy ngeen jàkkaarloog moom ne ko suñu bopp lañ bëgg ndax moomaguñ suñu bopp ba léegi lii la goree ca Iran def ba moom seen bopp ba leen américains yi ba leen anglais yi yoree di leen nal ba bàyyi américains yi jël di leen nal bañ demee ba sonn amatuñ pexe waaye foofa nag sëriñ bu xam boppam te am jom dafa nekk te bakkanam jaral diineem jaral ko bakkanam loolu nag lañu amagul ci Sénégal ba léegi
ku diine sa diine jaral sa bakkan moo fi nekkagul ku ñimee ku bañ a njaam nangu dee moo fi nekkagul loolu mooy problème bi àdduna dafa soppeeku yéen xamu leen ko fi mu nekk nii deret mooy tax Sénégal dellu fa mu nekkoon ndax Baye Cheikh Tidiane Sy noonu na bu ngeen sangul Sénégal ci deret dëgg ci ndox da ngeen ko sang ci deret sanguñu ko ci ndox deret lañ ko nar a sangee Sénégal du sangu mukk te deret moo koy sang te seen deret yéen doomi Sénégal lay doon ndax France yar na ci biir réew mi ñoo xam ne attañ nañoo jàkkaarloog yéen di leen rey pour intérêt France attañ nañoo jàkkaarloog yéen di leen dóori bal ngeen di tëdd par benn pour intérêt France mbir mi 24 heures du ko mat affaire bi jeex sukuraat la rek ku dee génn ci ku repp dee ku repput mucc mais nag est-ce que yéen xam ngeen loolu moo tax man kenn du woote ma wuy ji man mbooloo moo xam ne sama nawle daf cay dee dem àllaaxira la ma bëggoon aw ma ko ma dëpp man du ma ko def ab sëriñ mënu maa tax a dëpp keneen mënu maa tax a dëpp moo tax Cheikh moom bu xoolee ba xam ne lii kàddu amu ci parole day toog këram ndax man du ma jiite ab marché yi dóor ma bal ma dee ngeen daw te la ma bëggoon aw ma ko ngeen bañ koo am jar na ko nag ma dee te yéen ngeen am li ngeen bëgg waaye ma ñàkk saa bakkan ba noppi te li ngeen bëgg amu leen ko fukki nit ak ñeent yi dee lu mu jëriñ daa tax li ngeen di faj faju ñaar ñi dee bari ci dee bu lu mu jëriñ daa tax li ngeen di faj faju yéen a ngi dee te li ngeen bëgg du ngeen ko am ndax nanguwu leen koo continuer allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim